bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dogu ñaan bi, nañu jël léegi dog bu mujj bi. laa ilaha illallah waxdahu la sharika la. amul beneen yàlla ku dul yàlla, moom kenn la, amul benn bokkaale. xam nañu baat yi yépp. laa ilaha amul beneen yàlla illallahu ku dul yàlla, waxdahu moom kenn la, ci baatu waxad la jóge, ahad. waxdahu kenn la, laa mooy amul, sharik mooy bokkaale, sharik mooy bokkaale, laa sharika lahu amul benn bokkaale. kon fii wane nañu tawxiid bi ci ñetti anam. laa ilaha waxdahu laa sharika la. yàlla benn la ci jëmmam, ci ay turam, ci ay yelleefam ak ci dooleem. te fàttaliku leen, ilaa mën nañ ko tekkil ci ñetti anam: ki ñuy jaamu, ki ñuy defal sunu aajo, ak ki ñuy déggal. ci anam bu ne amul benn yàlla ku dul yàlla. yàlla rek lañuy jaamu, moom rek lañuy déggal, bañ a topp sunuy bëgg-bëgg. moom rek laa ragal, maa ngi ñaan mu jox ma ci yërmandeem. moom rek laa wóolu, te moo ma gënal lépp. lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. lahul mulku, lahu moo moom, al mulk nguur ga. jàngoon nañ lii ba pare ci asbaxal mulku lillah. kon lahul mulku moo moom nguur ga, wa lahu ak moo moom alhamdu bépp cant ak gërëm. lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. wa huwa ak moom, ala ci kaw, kulli mooy lépp wala lu ne, kulli mooy lu ne, shay mooy mbir, kulli shay lépp mbir wala lu ne, ala kulli shay ci kaw lu ne. qadir mooy moo man, boroom kàttan. qadir moo man. fii nii dañoo juutal baat yi. ëllëg ñuy wax al mulku lahu, nguur ga mooy boroom, dañuy wax lahul mulk mooy boroom nguur ga. ci benn anam bi alhamdu lahu, dañuy wax wa lahul hamd, moom bépp cant ak ngërëm. lu tax ñu bindee ko nii? ngir wane ne moom kese moom lépp. nguur lahul mulk, yàlla rek a ko moom. yàlla rek a moom nguur ga. mooy buuru suuf si, asamaan si, naaj bi, weer bi ak lépp lu mu bind, ba ci ñun ñii. wa lahul hamdu, moom mooy buur bi dëgg. nguuram dafa mat sëkk ba pare fees ak yërmande, mbaax, jekk, am mbëggeel ak rafetaay. moo gën ci ñiy joxe, te ay xéewalam du jeex. moo jara sant, jara gërëm. wa huwa ala kulli shay'in qadir. nekkul ne moom kese moom lépp, waaye mooy doxal lépp tamit. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jasaakumullahu xayr, wassalaamu aleykum.